aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi dellu siwaat ci sunu jataay mi ñuy faral di amal te di ko génnee ci majmuwa. tey nag sëriñ bi mu ñuy dénk ndénkaan lu am solo muy wax ne maanaam yéen ñi nga xamante ni da ngeen di jëf lu baax da ngeen di moytu ko day seen jëf yu baax yooyu ngeen di ko jël di ko jox maanaam yeneen jaam ñi nga xamante ni dañuy jëf lu baax comme ni yéen. waaye tamit na ngeen di moytandiku di yenu ay ñaawteef yoo xamante ni jëfkati ñaawteef yi ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo koy def ngeen di leen ko yenul na ngeen di ko moytandiku. mooy nag ni nga xamante ni noonu ngay jëlee sa lu baax di ko joxaat koo xamante ni day jëf lu baax maanaam ku baax yow nga jël say jëf yu baax dem joxaat ko koo xamante ni ku baax la. nee na loolu day ni nga xam ne noonu lay amee mooy su fekkee ne da ngay sikkal nit koo xamante ni nit ku baax la di wax ci moom naka sudul noonu su boobaa suñ borom day jël sa lu baax loolu daal leen koy jox ñoom ñooñu nga xamante ni ay nit ñu baax lañ. kon boo toogee di wax ci nit ku baax di wax ci moom naka sudul noonu wala ngay wax ci moom ay ñaawteef na nga xam ne suñu borom mu ngi jël ci say lu baax di leen ko jox ñoom di leen ko yokkal ci seen lu baax loolu ñuy def. waaye nag na nga xam ne tamit saa boo tooñee koo xamante ni jëfkatum ñaawteef la nga tooñ ko su boobaa suñu borom dana jël seen ñaawteef yooyu daal la koy ràngaat. te dara gënta metti jëf sa lu baax ba pare wëlbatikuwaat joxaat ko keneen jox ko kàccoor boo xamante ni jaamut yàlla jëfiwut ay ndigalam wëttandikut ay teram nga toog rek nekk ci ab deram di wax ci moom suñu borom di jëlaat sa lu baax wala mu jël seen ñaawteef yooyu maanaam ràng la ko yow fi mu toll nga téyal leen ko. xam nga ne kon loolu maanaam dara jëru ko ndax nit ki moom nu mu mën a mel maanaam da ngay noppi ci ay mbiram maandu ci ay mbiram ndax yàlla dafa aaye kuy tooñ. waaye tamit nee na bul tooñ waaye nag maanaam bul tooñ kenn maanaam bul tooñ waaye tam bu la kenn tooñ waaw laa taslimuna waaye nag wala tuzlamu nit ki maanaam bu mu tooñ waaye tamit bu ko kenn tooñ waaw ndax yàlla loolu daf koy aaye. mu wax na tamit maanaam xol moom saa boo xamante ni ndax xol dafa yéeme ak na ko suñu borom bindee mu ne saa boo xamante ni wëndeelu na ci biir malakuutu samaawaati wal ardi ci seetantal suñu borom subhaanahu wa taala ak di ko teewlu suñu borom dana duy ci biir xelam ak xolam ak ruuxam ay leeram ba buy dellu siwaat dana dellu siwaati indaale ay xëyb muy loo xamante ni yàlla rek ko xamal waaye mënu ko woon a xam ci ay téere wala ci ay jàng waaye nag teewlu ga muy teewlu yàlla ak di ko seetantal maanaam jël xelam ak xolam yëpp daa da koy joyal ci biir malakut teewlu suñu borom subhaanahu wa taala ak màggam gi ak kawem gi loolay tax suñu borom def ci biir xelam ak xolam ak ruuxam ay leeram ba buy dellu siwaat fii bu boobaa dana indaale ay xëy. mu ne nag su fekkee ne tamit defoo loolu waaye nag da ngaa jël sa xol rek wékk ko ci àdduna ci loo xam ci lu xaraam la wala loo xam lu ñu cible nee na xol bi kat buy dellu si du indaale lu dul rek ay aybu muy ay sikk yoo xamante ni mooy nekk ci biir xolam. mu ne tamit nit ñi moom dañoo séddalikoo ci ay xaaj nit ñëpp ci ñett yii ci lañu séddalikoo. dafa am koo xamante ni day koo xamante ni ku yeewu la am koo xamante ni dafa dof am koo xam dafa yembadi. mu ne ki nga xamante ni nag moom dafay ku yeewu nee na kooku day jël buñ ko joxee wurus may ko jox ko nee na wurus woowu daf koy jaay jëndee ko lu gën a foor wurus woowu te loola mooy day bàyyi lépp loo xamante ni dëppoowut ak ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala daal di jàpp ci dëppoo ngërëmam
te mooy loola mooy wax ci aw làmmiñam lu yiw wala muy tudd yàlla ci aw làmmiñam wala mu noppi ndax làmmiñ maanaam lu foor la lu am solo la làmmiñ lu am solo la maanaam yàlla jox la nga mën a wax nii lu am solo la waaye nag nee na day jël nag làmmiñam woowu di ci tudd yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di ci wax lu baax su demee ba nga xamante ni ñaar yi def ko muy waxul lu baax wala mu tuddul yàlla ci aw làmmiñam nee na boobaa day daal di noppi waaw moo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak yonenteem gëm bis penc nay wax ci aw làmmiñam aw yiw su demee bu mun ko maanaam mu noppi mooy nag ki ci topp moom mooy majnuun mooy ab dof nee na dof bi kat buñ ko joxoon wurus moom xam nga ne ab dof moom xamul luy wurus buñ ko joxoon it njariñ la maanaam du ko gis su boobaa nag na muy def mooy day jël wurus ba daal di koy jaay jëndee ko ay xal wala mu jëndee ko loo xamante ne ay jaan la wala ay jiit te loolu mooy day bàyyi wax ju baax bàyyi tudd yàlla daal di nag maanaam choisir ci tudd ak wax lu bon ak ay jëw ak rambaaj nee na su boobaa loolu lay tànn ci def ko bàyyi fi tudd yàlla bàyyi fi wax ju baax bàyyi fi lépp lu baax daal rek maanaam di tudd rek ay bi nit ñi ak di leen jëw ak di wax ñoom lu bon nee na ab dof moom noonu lay def te loolu mooy kii def noonu ba léegi suñu borom daf koy faye sawaraam sawara sa nag jaanang fa jiitang fa lépp nga fa lépp loo xam xalaat nga rek ne maanaam ci saw ci aw metti aw tiis wala moom ma nga ci biir sawara mu ne kon dof bi nga xamante ni moom dañ ko jox wurus mu daal di bàyyi wurus ba fële dem jaay ko nag jënd ko loo xamante ni mooy ay jaan ak ay jiit muy bàyyi wax ju baax ji ko suñu borom digal ne ko dee ko def mu bàyyi ko tuddul yàlla te yàlla digal ko mu bàyyi loolu lépp daal di nag di wax ay ñaawteef ak ay mbom ay ñaawteef ak di jëw ak di rambaaj nee na loolu rek lay def nee na ab dof moom foog fekk loolu lay def nee na ki nga xamante ni moo ci topp nag mooy ki nga xam dafa yembadi ku yembadi nag moom mooy dofut maanaam dofut maanaam yéewut dafa nekk ci diggante bi rek dofut yéewut ok nee na kooku moom day jël wurus daal di koy jëndee li nga xam mooy ab doom wala mu jëndee ko suuf wala mu jëndee ko ay yëri yoo xamante ni maanaam yëri yu ràpp la wala mu jëndee ko ab ñax mais loolu moom mooy buñ ko joxee wurus maanaam du ko mën a xam doon a xam am njariñam ndax ku yebbani moom bañ nañ ko ba sax ci maanaam sariya kooku sax maanaam alalam maanaam dañ koy jox koo xam moom moo koy saytul maanaam ku yembadi moom daal mu ngi noonu su boobaa daal day bàyyi rek loolu moom mooy day bàyyi wax ju baax di wax lan ay caaxaan ak loo xamante ni amul benn njariñ waaw maanaam day bàyyi wax ju baax maanaam nag di wax rek loo xamante ni ay caaxaan la ak loo xamante ni amul benn njariñ nee na ku yembadi moom noonu lay def suñ bi jàll ci ndénkaan li mu ne képp koo xamante ni jublu na suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xamante ni aw yiw la day dana ko jublu waaye nag képp koo xamante ni dëgg mën na maanaam wan na ginnaaw suñu borom subhaanahu wa taala nee na day lépp luy aw lor na ko wóor ne dana ko jublu waaw képp ku dëgmal yàlla rek lépp luy aw yiw ak lu baax da lay dëgmal waaye nag boo wanee ginnaaw suñu borom lépp luy ab safaan daf lay dëgmal nga ne ko kon nag léegi man naka laay dëgmalee yàlla mu ne la ñi ngay dëgmalee yàlla nag loola moom mooy nga sàkk wasiila koo xamante ni day dox sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala di la digal lu baax ak di la ci xiirtal di la wax li nga xamante ni moo mat a def ak li nga xamante ni mët a def di la digal nga nee na bu boobaa lam lay digal na nga ca jàpp lam lay tere nga wattandik ko
ndax jàpp gi ngay jàpp ci ay ndigalam ak wattandiku gi ngay wattandiku ay teram loolee moo lay jegeel sa borom moo lay yóbbu ci suñu borom subhaanahu wa taala te loolee moo lay musal ci lépp loo xamante ni ay gàllankoor la mooy gàllankoor yoo xam day dox sa diggante ak sa borom ba doo mën a yegg ci moom. mu ne nag xam-xam kon dafay ñaari xaaj xam-xam ñaari xaaj la xam-xam bi lay jëriñ ak xam-xam bi nga xam amul benn njëriñ mun laa jëriñ xam-xam bi nga xam dafa lay jëriñ ci sa àdduna ak sa àllaaxira xam-xam bi nga xam ne mun laa jëriñ ci àdduna waaye tamit mun laa jëriñ ci àllaaxira loolu Sëriñ Tuubaa indi na ci ay leeral yu bari sax boo demee ci biir maanaam Masaalikul Jinaan ci xam-xam bu am njëriñ ak xam-xam bi nga xam amul njëriñ waaye ci tënk mu wax ne xam-xam bi nga xamante ni daf lay jëriñ ci sa àdduna nee na ak sa àllaaxira mooy xam-xam bi nga xam daf lay xamal lu yiiw ba nga xam ne danga ko mën a def daf lay xamal lépp lu baax ba nga xamante ni da ngay mën a jëf lu baax loolu waaye tamit xamal la li nga xamante ni mooy ab safaan ba nga mën a mottaliku safaan boobee ngir jëm suñu borom subhaanahu wa taala ndax kat bu nit ki génn àdduna nee na du ànd ak lenn lu dul ñaar yi waaw ñaar yi mu wax moom maanaam su nit ki di génn àdduna du ànd ak lenn lu dul ñaar yi mu wax xam-xam bi nga xamante ni da nga koo jëfe mooy xam-xam bu baax xam-xam bi nga xam-xam bu am njëriñ lam la xamal ba nga xam ne da nga koo jëf ci aw yiw nee na yiw woowee moom moo lay wamat ba dugal la aljanna waaye nag xam-xam bi nga xamante ni maanaam xam-xam bu baax la lam la xamal ci ab safaan ba nga mën a wattandiku loolu bàyyi ko nee na wattandiku boo nga wattandiku safaan boobee moo lay musal ba nga mën a mucc ci bi maanaam ci sawara waaye nag lu bokkut ak ñaari xam-xam yii mu wax nee na lu bokkut ak ñaari yii ma wax ci xam-xam day nee na su boobaa bu nit ki dee génn àdduna xam-xam ba dafay bàyyikoo ci moom delluwaat ci tiir yam ko jànge woon tiir yooyu delluwaat ca alxuraan delluwaat ca lawxil mahfuus ndax alxuraan mooy ndeyi tiiri xam-xam yëpp tiir yëpp te alxuraan mu ngi bàyyikoo ci maanaam lawxil mahfuus moo tax suñu borom subhaanahu wa taala doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne ko wa qul rabbi zidni ilma ñaanal sa borom subhaanahu wa taala mu dolli la xam-xam ndax am gi xam-xam am njëriñ mooy xam-xam bu am njëriñ am gi am solo moo tax suñu borom doon ko wax loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne bu amee benn bis boo xamante ni nuruma cee dolli ko xam-xam day yàlla moo fekk bis boobu loolu nag ba mu koy wax loolu lépp rek mooy xam-xam bi nga xamante ni dafa am njëriñ te di la jëriñ mu ne nag xam-xam benn nga jàng maanaam ñi nga xam dañoo jàng xam-xam ba am xam-xam ñu leen di tuddee ay borom xam-xam seen xam-xam boobu ñu jàng ñu ngi ko jëlee ci ulama yi maanaam borom xam-xam yi ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xam yu mag yee mag di ulama shar'iyya ñoo ñi nga xam dañoo jàng ba am luñ xam nii nga xam dañoo jàng rek ba am luñ xam-xam boobu ñu jàng ba xam ko ñu ngi ko jëlee waat ci ay borom xam-xam lañ ko jëlee waaye nag borom xam-xam yooyu fan lañ jëlee seen xam-xam ñu ngi ko jëlee ci anbiya yi ndax anbiya yi ñoom ñooy ñëw jàngal ñu xam-xam boobu nee na xoon borom xam-xam yi seen xam-xam yi ñu ngi ko jëlee ci anbiya yi ci ulumu anbiya yi anbiya yi nag fan lañ jëlee seen xam-xam yi mooy malaayika yi ñoom ci lañ ko jëlee ndax malaayika yi ñoom ñooy wàcc di leen ko xamal da Seydina Jibril anbiya yi moom moo leen di indil maanaam risaala bi jëlee indil xam-xam yi moom moo leen koy jox kon anbiya yi seen xam-xam ñu ngi ko jëlee ci malaayika yi waaye malaayika yi ñoom it seen xam-xam ñu ngi ko jëlee ci lawhul mahfuuz ñu ngi ko jëlee ci lawhul mahfuuz nag ana xam-xamam moom fan la bàyyikoo ma nga bàyyikoo ci maanaam xam-xamu suñu borom subhaanahu wa taala te xam-xamu suñu borom subhaanahu wa taala boobu amul fu mu commencé amul fu mu yem te kenn mënu caa peeg dara lu dul naka soob
moo tax mu ne wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa amul kenn koo xamante ni mën naa peeg ci xam-xamu suñu borom subhanahu wa taala lu dul rek la ko soob moo tax mu ne wallahu bi kulli shay'in alim yàlla mooy ki nga xam moo xam lépp xam ko nam demee te mbir mu ne noo ko wëlbati ak noo ko mën a def ak nu mu mën a doone rek suñu borom xamee ne kon na nga xam ne noonu la demee wallahu yaalamu wa antum la taalamun yàlla xam moo xam te yéen xamoo leen yàlla xam na waaye nag ñun doomu aadama yi moom xamuñu te yàlla sax ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum li suñu diggante ak li suñu ginnaaw ak suñu lépp yàlla daf koo xam moo xam suñu démb xam suñu tey xam suñu ëllëg te ñun luy teew rek lañ xam li nga xam ne weesu na lañ ca xam sax tuuti la suñu dëgmal te xamuñ ci dara la ñu dëgmal tamit xamuñ ci dara kon yàlla rek moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te sax far dara amut sax lu dul yàlla rek dara sax amut fa lu dul yàlla loolu na aw dégg na laaj ndax amaana nit koo xam ne maanaam mën naa sukkandikoo wax ne dara amul kon lu dul yàlla bëgg a jàppee mbir yëpp muy yàlla déedéet mooy leen rek am muy yàlla am na waaye tamit lim amal it dafa am yàlla am na waaye tamit lim amal it dafa am waaye nag loolu lépp rek kàttanu yàlla ak kàttanu suñu borom subhanahu wa taala ak i jëfam mooy feeñ ca loolee bu ñu leen dara amul lu dul yàlla loolu mooy li ngay jàkkaarloo lii lépp nii ak lu mu mën a doon rek loolu yàllaa ko bind kàttanam ak dooleem ak sañ-sañam mooy feeñ ci loolee waaye tikku na dina laa bëgg wax ne lii nii yàlla la déedéet loolu am na ñoo xam ne dañoo am ay pas-pas yoo xamante ne loolu la muy pas-pas yàlla yi waaye yàlla am na waaye lim amal am na waaye nag taxul lim amal di moom yàlla moom kenn la waaye tamit amul lenn loo xamante ni day mën a jaxasoog moom ci jëmm baa muy doon benn ak moom nii jaxasoog moom doon benn déedéet yàlla lim amal loola kàttanam ak coobareem la nga mën caa gis maanaam kàttanam coobareem xam-xamam loolu lépp waaye nag jubluñu laa wax ne loola yàlla déedéet moo tax mu ne xamal ne yàlla rek moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te moo gën a màgg lépp te moo gën a tedd lépp kon ndénkaane boobu foofu lañ koy yemale maanaam ba beneen yoon ci sunu waxtu ci heure bi insha allahu taala wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu